Ousmane Sonko pour ñu jéem a nax électeurs yi pour ñu voter leen dañuy nax seen bopp Ousmane Sonko d'abord kenn du ko éliminer. Chaque jour qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. salaamaaleykum gars yi maa leen di ziar bu baax a baax man gay dama waaru chaque jour am lu bees Dame Mbodj lan nga wax. parce que candidat la def fi luy tee mu ne candidat ku bëgg a éliminer Ousmane Sonko mooy pare woo pour organiser élection. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. mais Dame Ousmane Sonko dañ ko condamné Ousmane Sonko du mën a nekk candidat wala Macky Sall de mën na ko tere mu nekk candidat moom. parce que fii kenn mënu fee tee Ousmane Sonko nekk candidat en 2024 incha allah bu dee mi ngi ànd ak bakkanam mi ngi ànd ak bakkanam ànd ak wér-gu-yaramam. mais Dame Mbodj jaayoo ñu bokk wala yow da ngay wax lu la neex rek Ousmane Sonko ñaari daan yoo xam ne teg nañ ko mais fan lay mën a jaar ba nekk candidat. kenn mënu koo tee nekk candidat incha allah en 2024 parce que yow koo xam ne moom boo koy woo tribunal sax bitig yëpp ay tëj. teewaay de. ferme-moi. Dame loolu moom dëgg la quoi dëgg la Ousmane Sonko fuñ ko woowee moom kenn du am jàmm moom kenn du am jàmm léppay tëj. mbedd mi kenn du ci dox nooy organiser élection sans mu bokk ci mënta ne. moo ma jaaxal na. koo xam ne boo ko woowee tribunal rek waxoon la ak naan dem jëli ko kan moo ko ñemee jëli. moo ma jaaxal na. ah Dame yow nag da ngay wax lu la neex quoi gars yi nee nañ suñ ko bëggee jëli moom dañ koy jëli est-ce que nekkuñu di ko waaj a jëli sax. daa yem maa ngi dégg ministre de la justice Ismaïla Madior Fall tappalekat nga xam ne réew mi bu jaxasoo moom bokk nañ ñi ko jaxase. teewaay de. ferme-moi. woy Dame moo déedéet nee na Ismaïla Madior Fall lu yàqu ci réew yi moo ko yàq mais Ismaïla Madior lan la waxati sax lu mu wax. mu naan non Ousmane Sonko mun nañ ko dem jëli à tout moment. nga dem jëli ko yow koo xam ne boo ko woowee tribunal rek dëkk bi taxaw. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. kooku moom daa mel ni day wax lu ko neex rek ndax boobu ba léegi yàgg na quoi yàgg na torop xaw ma nag lan la ñuy xaar ci jëli Ousmane Sonko wala dañoo ragal. fu boo ko jëlee musiba am. yéenewul Macky Sall mii mu dem jusqu'au bout de son mandat man loolu laa gëm. noo daa ba xol yi fokk ñu koy laal ndax dañoo tàng. Dame Mbodj est-ce que xam nga ne Macky Sall la war a def conseil yow nga toog di ko conseil yow lan ngay wax Macky Sall instant bii nii ñu toll. ñooñu ñëpp président Macky Sall yéenewul la jàmm ku la yéene jàmm bu mu la bu mu la Dame Mbodj yow tamit kañ nga commencé dër bu mu la jañax nga bëggoon a wax wala bu mu la xiirtal ci Ousmane Sonko waxal mu leer. xiirtal ci Ousmane Sonko képp ku la ciy jañ sa naan la demal dóoral mbëkkal élimineel. teewaay de. ferme-moi. waa Dame ñi nga xam ne ñooy conseil Macky Sall pour mu éliminer Ousmane Sonko wala mu jàpp ko tëj ko ñooñu noonu lan nga leen di wax. yéenewu la jàmm Ousmane Sonko du ku ñuy éliminer ba noppi nekk ci jàmm ñoom xale yi ñoo koy wax. affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxi ni sipa kenn mënu ci dara. Ousmane Sonko de sonn na moom instant bii nii moom sonn na trop amul jàmm ay njabootam amul jàmm xaw ma nag lan moo waral loolu. Ousmane Sonko day am jàmm yéen ñëpp ngeen am jàmm. Dame Mbodj li nga waxee noonu affaire bi yomb na de Ousmane Sonko day am jàmm ñu am jàmm Ousmane Sonko ko amul jàmm kenn du am jàmm. su Ousmane Sonko amul jàmm du ngeen am jàmm xale yi bi ñu koy wax ak léegi ña ko doon weddi naan non force restera à la loi fii kenn du fi génn ku fi génn nañ jàmmaarloo ak yow anañu. waa Dame ñooñu kay laa gisatul ñu doon wax ne bu xel yi génne ñu génn jàkkaarloog ñoom ñooñu noonu moom anañu est-ce que ñoom dawuñu sax. ñu bëri ñoom dañoo dem fanaani ci ay hôtel ñu bëri ñoom génnatuñ kenn gis leen. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waa Dame da ngay wax rek kay dañoo daw tëdd ci hôtel non loolu mënul nekk ak liñ doon wax ci rajo yeeg ci télé ministre yu bëri. journaliste bi leen invité émission duñ dem parce que dañuy gis nañ sax koo xam daa gàtt doomam di daw. teewaay de. ferme-moi. kon li gars yi doon sóob yëpp fii la ñuy mujjee quoi gàddu seen doom di daw taxawoon naan lu fi amoon lu fi amaat non ñii du ñaay gor. dugg ci oto yooyu yëpp te ñooñ ñoo doon taxaw di menacer naan li fi amoon du fi amaat. lii duma ko ree yëkkati gannaaw. Vraiment yow nag ku bëgg Macky Sall nga yaa ngi koy jox ay conseils yu baax a baax dem naa la conseil Macky Sall tey lan nga koy wax tey. waaw kon nag ñooñu di la ko wax comme ni ma la waxee boo ñàkkee nguur gi ba génn Sénégal dem. Dame yow nga yaakaar ne Macky Sall bu wàccoon tey ministre am yi nii di tagg Macky Sall yëpp est-ce que duñ toxu ci ka nga xam ne mooy yor réew mi ëllëg. ñoom ñooy taxaw dem xas la. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. mais Dame ñooñu ñemewuñ loolu
taxaw di xas Macky Sall bu Macky Sall wàccee loolu non loolu ñemooñ ko après ñoom kon fu ñu jëmati kon. dellu ci ki nga xam si moom moo yore réew mi di ko raamal ak di ko sukkal pour bëgg. man de politicien moom du ma wax politicien sax ñi ànd ak Macky Sall politicien yi ànd ak Macky Sall moom yéeme nañ ma ngor zéro système bi moo leen di doxal jërëjëf Ousmane Sonko. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee.